asalaamaaleykum mbokk internet Ndomaine TV mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane mbokk yi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal def ko ci réewu jullit yëpp def ko ci àdduna mbokk yi tey nag ñu ngi seet si ki nga xamante ni mooy borom coow li empereur sëriñ ñoo ko la dégg loolu la yàlla dogal mu wéeru ci kan Serigne Touba Xewël macha allah mbokk yi bis biñ jugee bu yàggul gis ngeen coow li fi am ci combat bu réew boobu noonu nga xamante ni moo doxoon ci diggante ki nga xamante ni mooy Siteu ak Balla Gaye numéro 2 yàlla def sëñ bi waxoon ci 3 mois ci ginnaaw ne Siteu mooy daan Balla Gaye 2 bu daanu Balla Gaye 2 mu dagg kurusam sànni mu andi polémique nag nit naan engagement bi mu jël heure boo woolee sëñ bi boo ko seetsee mun la tey laa ko gën a wax ba yàlla defal ko ci jàmm loolu bu ko yàlla dogalee sëñ bi ñëpp xam nañ ne Caaroy la nekkoon côté camp ba nekk foofu di ko recevoir ay ganam tey ba loolu amee nag mbooloo mi fàq daw wut si ko Caaroy xajatu fa mbokk yi sëñ bi fu mu dem sëñ baa ngi fii nga xamante ni mooy këram di jaxaay ci fan jaxaay côté Sénégal bi terrain lébu bi sëriñ bi foofu la toog léegi macha allah loolu ñu amee ba tey këram tey jii kenn xaju fa nit ñaa ngi ñëw borom xewal ji Serigne Touba Xewël mbokk yi sëñ bi li ma leen doon wax rek ndoxu siti moo ci mën hémorroïde amu ci morom néew kàttan cangatu ubbeeku cangatu kiiraay ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew diaspora bi xam nañ kuy sëñ Touba Xewël li may wax rek Sénégal dañuy yéex a xam kan mooy sëñ Touba Xewël mais diaspora bi xam nañ kan mooy sëñ Touba Xewël sëñ Touba Xewël nag woote këram mu ne ma sëñ Babacar ma ne ko waaw mu ne ma comme man sëñ Touba lañ ma juppee te dañ jub màggal wala safar fi mu toll nii damay safar ma ne ko nooy safaree mu ne ma damay woo recevoir sama kër ticket bi 10 000 la soxla boo mënta andi ci 10 000 yooyu lañ koy fajee bu soobee suñu borom fii ba màggal bi soxla boo mën a andi dama ni 10 000 francs boo dajee ticket bi boo jàkkaarloo sëñ Touba Xewël soxla boo am sa aajo faju ci kàttanu yàlla gaa yi nag njëkk dama ni fii ngi fees dal njëkkante leen promotion la day safar 10 000 francs mooy ticket bi ngeen daw wut ci jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy sëñ Touba Xewël mu faj seen aajo balaa ñuy dugg nag ci waxtaan wi dañuy bàyyi sëñ bi mu nuyoo ñu soog a tàmbali sëñ Touba Xewël maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم بالعلم علم الإنسان ما لم يحلم والصلاة والسلام على سيد وجود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki Sénégal mbokki diaspora mbokki àdduna kenn ku ne fi nga nekk man la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am na solo sëñ bi comme ni nga introduire engagement bi nga jëloon ci combat boobu ci diggante Siteu ak Balla Gaye teel koo jël nag 3 mois du combat nga jël ko mu andi coow andi polémique yàlla defal la ci ndam engagement boobu lan la. Babacar ñu ngi lay ziare bu baax a baax di la kontaane bu baax kontaane ñi nga xam ne ñoo topp site bi muy Neeneen TV ñu ngi leen ziare di leen bëggee bu baax a baax. parce que Babacar dama aadama loo jàng doon ko day dëgër waaw ñun paj bi dara dugg nañ si lu dul suñu maam moo ko doon def waaw sama baay doon ko si baay doon ko si baay ma doon ko sama baay ndeysaan mu nekk am ndongo ba pare ñu jàng ko am ki nga xam ne sëñ Sidi Mbacke Alxuraan la waaw mu nekk sama sëriñ nekk sama lépp nekk sama papa sama nijaay sama sëriñ sama lépp gis si man baatin yëkkati baatin def ko si man ndeysaan sol ma moom fees del macha allah ndeysaan ne ma doxalal man sa kanam man sa ginnaaw ndeysaan boobu ba léegi faj akatu aajo jaam laa képp ku ñëw yaakaaru suñu Tuubaa Xewël mu faj sa aajo ndeysaan man li may def ndax làmb si gën a ndaw nga ni barke Seydina Muhammad li may def ndaam làmb si gën a ndaw nit nekk na urgence bi jëlee ko fi ma dindi raakol yi sànni ko tàpp ko mu dugg dox yi soxlaam laa ilaha illallah nga ni nit tawar na nekk urgence indil ma ko laa la wax ma dindi raakol yi ni ko sol dindi raakol yi sànni fere tàpp ko ne ko jugal dox sa soxla mu jug dox sa soxlaam nit nekk na si jafe-jafe si yoon ba tàyyi woo ma wax ma ko ma fay toole si sens ne ko kenn du la ki nga amal problème moo lay mujj a neexal ki mu amoon problème moo ko mujj a neexal laa ilaha illallah problème yi mu garaaw sëñ Touba Xewël moo si man sëñ Touba Xewël nag nit ñi fa la nga xamee coupe d'Afrique bii di ñëw coupe d'Afrique ban coupe d'Afrique bii di ñëw nii bii di ñëw loolu yow sëñ Touba Xewël su ma engagé ma indi leen coupe d'Afrique
déedéet dégguma sëñ Touba Xewal bamtuwaatal li nga wax nga ni kan bi la engagé fédération Sénégal su ma engagé ma indi leen coupe d'Afrique incha allahu rabbi. laa ilaha illa kon équipe nawetaan yi bu ñu toll am na ñu lay contact. yow laa ilaha man équipe bi sa baale wu ma sax nga xool équipe nawetaan yi fees na del daaw ñu amoon coupe yëpp jëlee naa leen coupe man wàllu jongante yàlla dama ko man loo wàllum jongante këccoo nii maa ko maasi man. laa ilaha man seul maa xool lu ñëwagul ma taxaw la yàlla xamal na ma. waaw na ma ne la lii la te lii su boobaa bi lañ. ñi nga xamante ne seen liggéey dëgër buñ leen ñu yaakaar mu tas bu dugum fëgg mu tëju. loolu soo ñëwee si sens laa koy dindi. nga ni. sa mbir si dëgëree loo yaakaar mu tas wala sa loxo bënn. waaw damay ut lu may def ko si lekk léeg-léeg yor sa loxo nga may wax li may wax ne ko yëlëb bi na tey mu yëlëb benn jour laa koy dindi. jooni laa koy dindi. laa ilaha illa ñi nga xamante ne nag boobu ba tey ambassade la ñu dem di déposé kayit ñu ñëw fexe ba am visa. balaa ngay déposé jox ma kayit bi suñu si ñaanee may si ñaan foo dem kenn du la gàn. balaa muy déposé maanaam kayit bi soo ma ko joxee demande passeport bi wala kayit lu mën a doon. waaw jox ma ko ma def si li ñu siy def suñu see sa foo ko dugal kenn du la rejeté. laa ilaha illallah man de sëñ Touba Xewal yi nag ñu may bëgg a jommal ñi nga xamante ne nag soxla yi nga xamante ni faru rab da na sonal bëgg borom kër yi ñoom borom kër sëñ bi dëkk dama lay àppal jour ñu bëgg borom kër laaloo te rab jigéen laaloo daf téela ba dama lay àppal jour dama leen jour def sàngam incha allah di nga si am jëkkër soo amul sens sama ne la diw lay tax defal ndaag dégguma li ngay wax nga ni yow dañ koy àppal dat sàngam bi leen la si takk boo amul sens ma wax la tur bi koy takk waaw te moom du joxe dara day gis loolu ba pare wala soo dikkee fi nga tiggee ngeen dama defal ko gratuit daa lay defal loolu xam nga fi ma toll dama téye yàlla def na ma ampleur bi maa ko yor waaw su ma neexoon mën naa di préféré ni nit ñi di def ñaan ay ticket 30 000 ak ay da ngay jox 100 000 ak damay jox nit ki soo amee xam-xam tey ñu ngay woote dëgg na sa duñ si dimbal askan yi mais nag man peuple bi laay dimbali yaay borom xewal gi tuddee ma ko sa bopp ay àddina ma ko tuddee ndeysaan sëñ Tuubaa la ma tuddee yaakaar jaam yi léegi nag xewal gi si boppam li may dimbalee jaam yi loo tax nit ñi tuddee ma xewal gi ndeysaan fi mu toll àdduna soo jekkoo da ngay jéggale soo jekkoo da ngay baale man tey ñu doon taxaw bu wax si réseaux sociaux yi di jël sama sëriñ si may woo nit ñi di taf di ma jébaane ak askan yi te su ma neexoon am naa contrôle maa am dëgg seen kaw waaw damaa jéggal ñëpp ndeysaan xam nga jekk ba xam jekk ne ñu jéggale loolu yombul contrôle ma lépp jéggal naa def fii gars yi tax nañ la wala wax nañ la ko lu ñu may wax lépp dégg naa xam naa su ma neexoon wax leen na maa foosan maa moomee kàddu waaw jéggal naa ñëpp bàyyi mu sedd xanaa loolu moom xanaa jaaxal na ñëpp. non jaaxal te man tey fu mu toll su ma tolloon kenn du dégg. dëgg la am na ñoo xam suñu téewoon pouvoir bi nii. am na ñoo xam suñu téewoon ndam li nii. waaw tey kenn du dégg fii ak ñetti weer ñoom rek ngay dégg. waaw man boobu ba léegi ba mu si waxee waxaatuma si. def ma ko dara. ba pare ngoon ba tëgg ba ñëpp leen say kër. billaahi wallaahi. traitement yi ñu doon def ndoxu si bi hémorroïde ay xaalis bu bari la daan doon léegi. man mii traitement ñëpp xam nañ traitement ndox mu siti man 20 000 laa ko doon téye hémorroïde 30 000. waaw mais gratuit loolu moo jaaxal gaañ ñi. te 20 000 ak 30 000 nit ñi dañ ko doon dëkk a jënd si. waaw ma wàññi lépp def ko gratuit soxla ab affaire bu jigéen bu bëgg am jëkkër. waaw soo ñëwee lu maximum di nga doon jox ñaar fukki junni gratuit. waaw mais gars yi nag ñoom xanaa dañuy nelaw fi mu toll xéwal gaa yi fii de ticket 10 000 francs rek nga am sa ak soxla boo andi ma faj ko waaye nag laa ba heure 9 heures laay tàmbale. waaw 9 heures suba ba 6 heures. ba 18 heures. am na kilifa yi nag kilifa yi mag. waaw ñoo xam ne guddi gi laa réservé ak mbëri mag yi ñu signé. loolu kilifa yi borom tur yi. waaw xam na heure bu ñuy ñëw. heure bii du seen heure guddi gi lay ñëw. dëgg la képp ku ñëw sama kër gii. ma faj sa aajo incha allahu rabbi. incha allahu rabbi. fii ci jaxaay. Sénélec bi en face Sénélec jaxaay bi. soo demee terrain la dugg. waaw su nekkee Dakar nga jógee. waaw 65 bi ngay jël. waaw su nekkee côté ñaay bi nga jógee. Sédiment ngay wàcc. su nekkee Pikine nga jógee. 52 bi ngay jël. en face kii terrain la dugg. soo def terrain la dugg heure bu bëgg ci mooy sama kër. sa numéro téléphone yi. numéro bi mooy 76. waaw 502 45 45. waaw 502. waaw 45 45. waaw beneen bi 78. waaw 409 08 08. 78
409 008 ñaar yëpp am na WhatsApp 409 008 ñaar yëpp am na WhatsApp. mais léegi ban jour nga doon liggéey wala fi ba màggal gi amul jour. fi mu toll dama doon def ay repos sax waaye léegi fi mu toll di ngeen na ma sëñ bi. waaw ak nit ñi ñuy def te bëgg ma di tas yaakaar ñu jógee fu ne ba pare. waaw heure boo dikkee ñu liggéey nag ñu ngi fees del di ñëw. ñu liggéey nag. waaw amul fi ba màggal gi amul promotion bee tax ma dox. promotion bee tax fi màggal gi ak jàmm ba ñëw nag ñu def horaire bi. ñu def horaire bi nag. waaw horaire bi changé waat ñu ko changé waatee dinañ ko xool su boobaa dinañ limité ñu jël ak yi ñuy defaat maanaam dañ ci defaat beneen communiqué. incha allah ñëpp dinañ ko yëg dinañ ko yëgaat si télé dinañ ko yëgaat fa. ndeysaan am na solo léegi ñëwoon na ci garab yi bu dul hémorroïde city ci am ngay yëngu. waaw damay yëngu si garab bi ndoxum city néew kattan ñi nga xam ne dañoo amee kattan gi li nga xamoon li nga nekkoon sa soxna am si yéene def si dara te mënatoo ko incha allahu rabbi soo ñëwee ñu defale traitement mu day su nekk da nga amee estomac bu la sonal mu teel laa lekk loolu lekk di jàm problème soo ñëwee incha allahu rabbi ma dindi la ko su nekkee da nga amee ndox mu siti foo toog di woqati di ngoos yaram bi di dagg di xasan di génne ay yu mel ni rattaché soo dikkee am naa pommade yoo xam ne su ma la ko joxee ñett fan soo ko diwee doo ko gisati góom yi te garab bi da koy dindi su nekkee da nga amee diabète am naa ay reen yu mu lay jox am naa sunguf fu mu lay jox moo xam ban type nga yor diabète bi nga am incha allahu rabbi su nekkee yow mi ku jigéen da ngaa métti bopp bu lay sonal di lay daaneel ngay tëb di kaddi soo yëngatoo ñu naan bopp bi yëngati na soo dikkee téere bopp laa la jox la looy diw sa bopp bi soo amee façon ndigg wax mënoo sëgg mënoo sigi jooni laa la ko dindi jooni amu demal ma ñoo xaare yow fi nga taxaw laa koy mocci dindi dangar gi si sensi ne la léegi anam bàyyi yëgatoo dara ñu ma yëgatoo dama dem fi yow yëgatoo dara du la bàyyi si sensi metti ndigg li metti bopp bi metti loxo bi metti léegi laa koy def fi nga taxaw la amul jëm jooni amul demal jooni fi nga taxaw loxo bi metti taat ndigg li metti bopp bi metti amul demal xaaraay fi nga taxaw laa lay mocceel mu sedd bii ngay soo koy génn fi nga taxaw jooni waaw loolu yàlla def nag su nekk da nga nekk góor sa awra dellu waaw bu nga ndaw damay dégg loolu waaw awra gi dellu mënu ma kaa guddal ku la naan am na lu koy mën a guddal moom man gisuma ko mënoo ko man waaw lu koy réel am naa ko am na lu koy réel am naa lu koy réel ba pare dëgëre ko ba mu ne woo comme ba mel ni xeer réew bi ba fu waa ji bëgg dëgg ndax dana rëy bu limité waaw doo rëy ba mel ni xuuxaan moom rëy bu limité waaw mooy rëy bu limité ba pare woo comme mel ni xeer incha allahu rabbi soo ñëwee daal lépp daal la loo xam ne doomu aadama wàllu nopp maa ko man li si xaar loolu bañ ma wax la ko bu ma woo soo ma wooyee ma wax la ko nga ni dana nga may wax sa tur wax ma sa tur ak sa sant rek dana ana ku ñuul keeg ana ku gàtt keeg yooyu waxi tàppale yooyu bàyyi leen ko day wax lu leer wala ngeen baax seet bu leer Sénégal maa fi man kooku moom jarul ngeen ngeen ji lu dina tëkkale si ay seet seet ak ay moo xam ne nag kaamil gi laa xam moo xam ne dama lay lis xaara waat ay yi mu lay wax sama seet daa yi ma la seeti kenn ñi man seet wanewuñu ko si làmb bi wanewuñu ko si fenn man li may woon da nga kaa woon Sénégal tollatuma naan mën naa lii bëgg ma sax di ko wax ndax sénégalais yi ñoom ñoo mën a si xam nañ ñu mën ak ñu mënut jarul sax ñuy wax ko man ñuy tax rajo yi di wax ñoom jarul di ma lay wax dana man tollatuma fu may kàññee nit man kilifa laa du ma tondante du ma gaañ waat nit ñi xam nañ ñu mën ak ñu mënut jarul ko di jugé ñoo jugé leen seen bopp ku mën da ngay def ku mënoo da baax dëgg la waaw nga ne wàllu noob bi maanaam koo xamante noob maa fi man jëkkëram daal déggalu ko joxu ko bopp joxu noob tubaab nit ku ñu jaaxal la nga ne nekkal Europe tubaab bi gën a dëgër bopp indi ma noobal la xam nga sëñ Tuubaa xew na dama bëgg a jommal bu mu toll nii fan yi moom yaram bi daa tàng jër équipe nawetaan bi mënul tàggee ñëwal mbër mi mënul ta daan mënul soo am jafe-jafe sax laa gën a soxla mënul tëggale 10 défaites 8 défaites ñëwal mais mu tëggale 10 défaites 8 défaites mënoo daan ñëw wala ñaar mbër mi daa yàqu ñëwal ma defaral équipe nawetaan moom a tëjël ko ñëwal moom laa soxla laa ilaha illallah ah mbokk yéen a ko déggandoo sëñ Tuubaa xew la ngi noonu de borom xewal gi gars yi daw leen ñëw jaxaay a ngi toj li am fi musuma koo gis sëñ bi ban ay kàddu ngay tàggo ban kàddu ngay ñaax askan wi ban kàddu ngay waxaat adresse waxaat numéro téléphone yi li may ñaax daal mooy sëñ Tuubaa xewal day safar li may def moom fa laa mën a amee fa laa mën a yem ndax tey garab yi ma doon jaay 30 000 def ko gratuit fa laa mën a yem adresse bi daal mooy benn adresse la am na nag ñuy fal si di ubbi seen compte di def ay man maay sëñ Tuubaa xewal di ubbi dose leen bàyyi yooyu te ubbi xam-xam te dem liggéey bàyyi tappale bi tappale mooy kenn sëñ Tuubaa xewal ñaari numéro yi la yor sëñ Tuubaa xewal bañ nekk téléphone yi sax fi mu toll moo ko yuyul boppam instant yi ndax am naa ay secrétaire am naa yëpp waroon naa ko yuyu te bëgg lu leer waaw kon nag li maa bëgg fi mu toll nit ñi leen bàyyi affaire yi caaxaan yooyu ak dara su amee dañ si gën a profité di naan man sëñ Tuubaa xewal maa ngi kii sama numéro yi moo nekk noonu beneen numéro bu la jox di nekk numéro sëñ Tuubaa xewal numéro yi moo nekk nii 76 502 45 45 76 502 45 45 78 409
08 08 78 409 08 08 yooyu mooy numéro Serigne Touba Xéwal adresse benn la en face Kër Massar Jaxaay si terrain la bëgg Kër Massar Jaxaay si terrain la bëgg Jaxaay 1 waaw mooy adresse bi fii laa wàccee kàddu gi nag di sant ñëpp waa di ma taay di ko wax man sama sant sama sang gi loolu daggal ma ko sama sang boobu muy sëñ Sidi Mbàkke Alxuraan sëñ Sidi Mbàkke Alxuraan maa lay sant de sëñ Sidi Alxuraan ni ma jàppee gis naa ko sëñ Sidi Alxuraan ni ma doolelee gis naa ko sëñ Sidi Alxuraan ni ma sagalee gis naa ko sëñ Sidi Alxuraan aw ma sa fay Mbàkke yàgg fii loolu te wér Mbàkke yow laay tiitaroo yaay sama estaat Mbàkke yow laay tiitaroo Mbàkke yow laay sagoo Mbàkke kontaan naa si yow bu baax a baax a baax di la ñaan yàgg fi loolu te wér Mbàkke Mbàkke yàgg fi loolu te wér Mbàkke maa lay sant bu baax a baax di ma taay di ko wax maa ngi sant sama cosaan sama cosaanu baay ak sama cosaanu ndey muy Masar Jóob bu Seex ne Seex Saddu Jóob maa ngi leen sant sama mbokk xaadir yi samay nijaay yi samay maam yi samay mag yi ñëpp gënuñu ku di Seex ne Seex Saddu man sama baay su nekkoon murit xaadir laay doon ndax samay nijaay yeeg samay maam ak samay cosaan yëpp ay xaadir la samay nijaay yëpp ay shérif la dañ leen seexal waaw kon nag maa ngi sant ñëpp di sant waa ñu ma ngeew waa ñum zaat waa Touba maa leen sant di sant askan Caare yëpp di sant sama mag yëpp di sant sama mag bi nekk Jaxaay ñu naan sëñ Abo sama mag yi jigéen yi Ndey Caam te nekk borom këram nekk imam Samba Gueye maa ngi koy sant di sant sama soxna jàmbaar la lool di sant samay goro di sant Babacar Neneen TV maa lay sant di sant xale yi may jàpp Maodo bu Jóob Dóor maa lay sant di ziyaare ñëpp di kontaan ñëpp di sant sama benn xarit bu naan jàng naa maa lay sant baax a baax doomu ndey Sita borom jàmm gën maa lay sant di sant Mon Njaay di sant Mon Njaay bu Sita Mon Njaay bu Sita maa lay sant di naan Sita ndam li yàlla na ko jig di sant kii staff Sita yëpp waaw di sant kii képp ki nga xam rek yaa ngi si Sita la di jàppale Sita waa États-Unis moom mënu maa lim kenn maa ngi leen bëggee bu baax baax di leen kontaane di sant sama benn mag mu naan Mbenn moom laa tuddee sama doom benn waa Touba ñoom aminte ñëpp bàyyi ma kenn daal fu leen juum fi laa wàccee kàddu gi di naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf